English class today. We are going to talk about our course which is simple future maanaam tey dikkaat nañ ak yéen ci beneen bind bu bees mu jëm ci simple future ñu fas yéene jàngale lan mooy jamono ju dikkagul maanaam mbir ngeen ko xamee gisoon nañ lu teew ñu simple present gisoon nañ simple past tey nag dañu ñëw gis ci simple future mooy li ñëwagul maanaam dinaa def nangam dinaa lekk dinaa naan etc. boo ko bëggee conjuguer ci anglais boo ko bëggee jàllar bi naka nga koy jëfandikoo naka ngeen ko gisee simple future donc laata lool noo ngi sàkku ci yéen ngeen abonné bindu ci seen chaîne bi di jàng anglais ci wolof ni ko noonu tamit ngeen bës ci cloche bi ngir mën a am bind yu yees yi kon lan mooy simple future boo ko waxee ci anglais li muy wund rek mooy maanaam jëf joo xam ne agseegul jëf joo xam ne day am ci lu ñëwagul ok jëf ju dëgmal maanaam dinaa def nangam lu ci mel ne boo waxoon ni dinaa dem école suba loolu nga ni I will go to school tomorrow loolu mooy simple future kon maanaam mooy the simple future is used to talk about a future event maanaam simple future dañ koy utiliser pour exprimer lañu tuddee jëf ju ñëwagul about a future event loolu moom mooy maanaam léegi forme bi naka lañ koy conjuguer simple la mooy will ngay def daal def verbe bi ok will plus verb maanaam verbe boo mën a am ci anglais jëf joo mën a am rek jëlal jëf ja nga teg will laata jëf ji comme go I will go eat lekk I will eat drink naan I will drink yooyu yépp ay maanaa la yoo xamante ni seeni daf lay wax ni yaa ngi def loo xam ni danga koy def ci lu dikkagul am na aussi beneen forme boo xam ni ñu koy jëfandikoo mooy lu tuddee shall nag dañ koy jëfandikoo ci anglais formel lu ci bari mais nag boobaa nag I ak we rek nga ko sañ a jëfandikoo mais bu dul ñaar yooyu will ngay jëfandikoo mën ngaa wax ni I shall go wala nga ni we shall go mais you shall go deesu ko wax ñu jox la ay niral ay exemple gisal lii nii boo ne I will pay for the tickets by credit card I will pay for the tickets by credit card maanaam dinaa fay ticket yi par carte crédit ok gis nga I will pay kon lii temps bi mooy simple future bu nekkoon simple present pay rek ngay jëfandikoo I pay I will pay mooy kon dinaa alright I will do ok I will do mooy dinaa def comme boo doon wax exemple rek I will do it dinaa ko def I will do mooy loo xam ni ñëwagul he will carry your bag for you ok he will carry your bag for you maanaam dina la ngàbbal sa saak ok dina la ko yoral dina la ngàbbal sa saak kon loolu moom mooy lenn ci ay exemple ngir simple future moom nag am na nuñ koy tënkee loo xam ni léegi-léegi du jël ngaan I will mais dañ koy tënk I'll moo tax léegi-léegi nga gis bu nekkee di làkk anglais nekku américain wala anglais britannique nga gis mu mel li muy wax day am baat yu muy waddal day cof baat yi kon daa am lu ñu tuddee làkkin woo xam ne dafa gaaw nga xam ne léegi-léegi dangay au lieu nga wax baat bi ba mat sëkk mais danga koy tënk lu ñu tuddee contractions mooy comme boo ne I will nga ni I'll go
I'll go. Ok, we will nga ni will. Ok, au lieu nga naan we will nga ni will. loolu ci booy wax, waaye booy bind nag da nga war a bind bu mat sëkk. We will nga war a bind, waaye booy wax nag will nga war a wax. You will, you'll, he will, he'll, she will, she'll, they will, they'll. Will not mooy bu nekkee négatif la. Won't, will not nga ni won't. kon foofu dangay bàyyi ñaari xel, dangay bàyyi xel ñaar. I want to go ak I want to go. maanaam dama bëgg a dem ak duma dem. alright, kon loolu moom mooy li aju ci contractions. ñu ñëw jël exemple benn verbe muy verbe to see. to see mooy gis. boo ko bëggee conjuguer simple future li mu lay jox ci affirmative bi, négative bi ak interrogative. nekkee da nga bëgg a wax ni I will see, danaa ko gis, wala I shall see ñooy am. You will see, he will see, she will see, it will see. kon foofu he ak she ak it ñoo bokk. We will see, we shall see, they will see. loolu mooy bu nekkee da ngay saxal mooy dinaa gis rek, dinaa gis, dinaa gis wala dinaa xool. ok, dinaa gis. Negative mooy I won't. ok, I won't see, duma gis. You won't see, gis nga fii kon dañ ko tënk, maanaam I will not la waroon doon, mais danga ko tënk moo tax nga ne I won't see. You won't see, he won't see, we won't see, they won't see. Interrogative mooy bu nekkee da nga bëgg a laaj. Will I see, will you see. ok, shall I see. fii nii boo ne will you see your mother tomorrow, ndax danga gis sa wooju jigéen suba. Will he see, will we see, shall we see, will they see. ok, lii mooy interrogative. Interrogative négative bu nekkee danga bëgg a laaj boo xam si day ànd ak négative. want I see ngay def, kon foofu noonu gis nga lii soppi rek mooy danga koy inversé. want I see, want you see, want he see, want we see, want they see. forme bi forme la boo xam ne mën nga cee bañ a bàyyi xel lu bari ngir bañ laa indil ak jaxasoo ci yow. kon loolu ci gàttal moom mooy li nga xam ne mooy simple future, muy tegtale jëf ju ak seegul. niñ koy gàllar bee mooy verbe bi, laata verbe bi da ngay def will, da ci teg verbe ba nga bëgg conjuguer. mboolem verbe anglais kon foofu simple na, amul complication. bu nekkoon seen bindu tey jàng anglais ci wolof. di leen gërëm. thank you very much, bye.